est-ce que Mortalla waroon nañu yegg foofu noonu ba recours yi yëpp di ci am est-ce que si on avait appliqué la loi dina doon tax ñu yegg fii tey. mais non duñ fa àgg loolu moo tax kii lu muy wax nii ak ñun nekk di wax nii sax da ngay c'est une honte quoi pour dëkk bu mag comme Sénégal. Sénégal est réputé être aussi benn dëkk bu mag ay penseurs ay une grande histoire buñ tolloo fii nii c'est une honte nekkatuñ sax ci lu xel mën a nangu parce que bu fekkee ne fii la ñu toll. loo xam ne lépp la Sénégal yépp xam nañ que ni lii jaarul yoon mbir yi dañoo nekk di acharné wu ci benn politicien depuis boo xoolee ku mel ne Aliou Sow lu muy wax ni on est tenté de penser que ni day défendre Ousmane wala day wax kii day yuuxu nii di tëb si kaw mais le problème mooy genre bi ñoom ñoo tax affaire yi am confusion ñoom ñoo tardé réew mi. parce que moom de cette même façon suba bërki dem ci beneen plateau nii la taxawee di réeral nit ñi ci contumace te pourtant buñ àggoon leeral mbir mi fañ ko waroon leerale. bu leeree woon fa mu war a leeree parce que moom il était de très mauvaise foi. non mais je dis non dama koy suivre damay wax ne xam nga dama laaj ndax war nañu agsi fii dama ni. mais bu ko waxee bi mu waree leer de mauvaise foi. non dama ni il donne ses avis et ses opinions. il était de mauvaise foi parce que dafa am loo xam ni daf ko omettre bañ ko wax bàyyi ma argumenter parce que dire de mauvaise foi c'est pas une insulte. oui je sais mais daf ko omettre bañ ko wax bi muy wax ci contumace ñëw pendant plus de 1 heure de temps di charger Ousmane Sonko mu ne bu ñu fekkee que ni dañ laa jàpp wala bu fekkee que ni yoon da laa jàpp. nanguwul wax que ne bu fekkee yoon dalaa jàpp yow comme ni ko juriste yëpp waxee moom ci kanam te loolu day réeral nit ñi day gën a créer confusion lépp la wax ba mu des bu fekkee yoon dalaa jàpp il a pas dit ça moom moo ko def exprès parce que xam na ni loolu. mais c'est terrible ça. dafay laal Ousmane Sonko. il a argumenté durant 1 heure de temps. il a argumenté durant 1 heure de temps. mu ne soo demee nga rendre. mais il a pas voulu dire bu fekkee que ni dañu laa jàpp. parce que loolu la texte yi wax bu fekkee que ni da ngaa dem yóbbu sa bopp nga jébbal sa bopp wala boog tu venais à être arrêté moom mu wax pendant 1 heure de temps mais il a pas voulu dire. si tu venais à être arrêté. oui mais non léegi loolu. xam nga confusion yu mel noonu. xam nga confusion yu mel noonu. bañ a wax dëgg gu mel noonu moom moo ñu yóbbu fii ñu toll nii. tey bu ñu demee ba wax ni ne l'histoire boobu noonu confusion boobu ñu créé. nga xamante ni benn parti moo ko créé benn groupe moo ko créé benn sénégalais àndu ci ak ñoom nga xamante ni adduna bi yëpp nee nañ contumace nii lay doxee. buñ la jàppee léegi loolu moo waroon a tëb jamono bi mu waree tëb bi ñu ko jàppee mu war a tëb dañu ko waroon tëbal. léegi tëbaluñ ko ñu ñëw ba fii bu ñu demee ba benn juge. décidé Mortalla je pense que quand même ku nekk tu es libre aujourd'hui de donner sa position par rapport à un sujet donné. Il a toujours soutenu ici. non kii non man xam naa daje nañ ay plateau suivre naa ko xam naa que ni c'est quelqu'un de malhonnête. am na xam-xam parce que mën na argumenter parfois buy yuuxu surexcité wu def nii yooyu noonu jaru ko nit ñi xam nañ le rôle que tu joues xam nañ le jeu que tu joues loolu c'est Sénégal yi laa lay waxal nag de ne pense pas que mën nga leurrer Sénégal man maa lay déglu da ngay acharné wu ci Ousmane Sonko non mais c'est une occasion mu wax ko da ngay acharné wu ci Ousmane Sonko da ngay induire nit ñi en erreur et tu le fais exprès mais non on parle quand même man li may wax ni ça a rapport avec ça damay soxla tey yow nga analyser par rapport ak des faits qui sont là mais pas dire que qui est malhonnête ou qui est malhonnête da nga maa laaj ne moom lu tax affaire yi waru woon accès fii man ni la c'est des gens yuy induire le problème mooy dañ koy def en connaissance de cause c'est ça qui est dramatique parce que ñoom ñoo nekk au devant de la scène ñoom ñoo nekk ci caméra yi te am nañu xam-xam le problème mooy bu fekkoon que ni nit ñi am nañ seen fit Sénégal yi am seen fit comme ni ko yenn professeur de droit yi waxee ñu nar ñu indil benn confusion parce que arrangé wul wala benn ministre de la justice moo ko bëgg imposer nit ñi warul am de yenn journalistes wala yenn intellectuels yu dem à la télé di ko relayer affaire boobu tout en sachant que ni c'est illégal donc foofu loo tax man la loolu ñu def noonu yooyu ñu def noonu moo ñu indi tey fi ñu nekk bu Sénégal yépp jugoon taxaw ñu ne bi ñu jàppee nit ki mu nekkoon contumace ñu arrêté ko loolu anéantir nañu ñu ne xam nga lan la nañu dem ñu def procès ñu àtte waat problème bi buñ ko defoon fii yëpp c'est parce qu'ils ont voulu forcer ils ont voulu retaper les textes à leur guise parce que ñoom dañoo bëgg affaire yi dem fu mu leen arrangé ils ont pas voulu respecter textes yi buñ ko respecté woon fii duñ fi nekk génne nit ci liste yi du ci am li tax ñu génne Ousmane Sonko illégalement ci liste yi xam nañ fi mu nekk fi mu tëdd ils ont fait le tour di wiiri dem këram dem fële ils ont pas voulu dem yóbbul ko affaire yi fi ñu ko waroon yóbbul gis naa la un jour ngay jiñ waaye Ousmane Sonko dafa ci affaire boobu donc on personnalise pas Mortalla mais man xoolal
waaw bàyyi ma wax. waaw léegi ma wax la ñaari baat nga dégg. léegi nee parce que tamit pour dire. c'est même pas la peine lii mooy Pastef lii mooy Pastef. pour dire je suis déçu. gis nga li ma lay wax ak ni tu as une gis nga sa masque day daal. je suis déçu kii dama ko xam. yow li nga wax rek li nga wax rek. lii mooy Pastef. c'est-à-dire que kii dafa yàgg ak gis nga lii ces gens de mauvaise foi ces mercenaires yéen a réer ak Sénégalais yi parce que bu ngeen doon wax dëgg confusion bi am su ngeen doon wax dëgg du am gis nga ne c'est ça Pastef ñoo la gën a nekk góor ñoo la ëpp xam-xam ñoo la ëpp njariñ ci réew ñoom la xale yi gën a déglu mënoo leen mépriser mënoo leen wàññi man nag bokkuma benn parti mais juste pour wane sa haine bi nga am ci plateau yi tu fais semblant de dire la vérité yuuxu ci kaw mais ci suuf le sale jeu que tu joues Sénégalais yëpp ñu ngi koy gis s'il vous plaît c'est juste pour dire que ces gens yi ñoom ñoo ñu yóbbu ci confusion bi ñu nekk Ousmane Sonko dañu acharné wu ci moom gis nga Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee nee na pour dire vrai gis nga bi ñu ko jàppee c'est lañ la ko jàppee corruption de la jeunesse loolu c'est ridicule tous les Sénégalais en ont pleuré léegi bi ñu ko jàppee ci loolu ba ñu ne jugé nañ ko ci gis nga bi ñu ko jàppee gis nga bi ñu ko jàppee ne da nga xamante ni suñu texte yi nee na loolu dafa anéantiru xam nga lan moo gënoon suñu appliqué woon texte yi tey duñu accès fii ba koy génnee illégalement téye ko en prison ba noppi naan xamuñu fu mu nekk yóbbu nañ ko fi yóbbu nañ ko faa ils ont essayé de gagner du temps ils ont essayé de def le tout pour mën a génne Ousmane sa leen man fi mën problème nekk ne gis nga lépp luñ fi mën ta wax te waxuñu dëgg dañuy taral suñu bopp dañuy réeral Sénégal yi gis nga la vérité mooy réew mi acharnement bi am ci président Ousmane Sonko c'est trop et c'est très grave te loolu moo ñu yóbbu fii ñu nekk ni benn nit am ay droit am ñu koy xañ ay droit am su ko justice joxee sax benn lu ko favorable ñu fexe la tout def appel fexe nuñ ko indilaate appel fexe nuñ ko yàqale procès boobu ak nuñ ko pénaliser dem na ba justice jox ko dëgg bi ci moom mën a participer mu dem ci benn procès boo xam dañ ko doon jiiñ viol di ko jiiñ nan la tudd menace de mort ñu ne yii yëpp amu ci ñu ne foog ñu takk dara ci tànk yi loo xam ne moo koy tee bokk gis nga yooyu ñu doon def noonu conséquences yi moo nekk ni tey parce que le plan moo doon fexe ba Ousmane Sonko du bokk moo tax ils ont fait un forcing ne dañ koy génne ci liste yi gis nga forcing boobu ñu def tey moo ñu indi ci impasse bi ñu nekk parce que tey dañoo xam que ni dos au mur avec des décisions de justice amatuñu choix léegi nag li si des rek mooy jaxase carte gi forcé def mbir yoo xamante si nii teguñu ko fenn et que loolu moo tax ñu génne président Ousmane Sonko ci liste yi dañ koo war a daaf dégg na la décision du juge et que c'est pas suspensif nañu dugalaat loolu mooy le vouloir des Sénégalais Sénégalais yëpp lii la ñu bëgg lii benn petite partie boo xamante si nii benn petite partie boo xam ne bëgguñu Ousmane Sonko bokk ñoom ñoo nekk di def lépp lu nga xamante si nii ñu ngi koy mën pour que président Ousmane Sonko du bokk très bien alors s'il vous plaît un instant il faudrait que ñu comprendre aussi s'il vous plaît Mbow laissez-moi terminer je vous prie